mbokki Sénégal mbokki amateuru lamb yi jàmbaar production ñoo fas yéene ñëw ci seen ouverture saison bu njëkk ci wàllub lamb ouverture saison bu mel ni musta am ci wàllub lamb jàmbaar ne damaa jël xale yi nga xamante ne ñooy le crème de la lutte sénégalaise fas yéene leen boole ci benn tàkkusaan ñu ne jàmbaar ñan ngeen jël ñu ne Mor Kankang menn mi borom këlemalee feccal këlemalee kectan ñu fas yéene ko boole ak prince doomu Pikine bi borom bii du yooyu ñu ne jàmbaar foofu nga yem mu ne déedéet combat spécial bi jëlal ñaari fils yi fils de Mbaye Gueye ak fils de BMW ñoom ñoo ci fas yéene bëri combat spécial waaye toftal nañ fa ay xale yoo xamante ni macha allah tuq sa bënn saañ ba réer la Jackson Junior dina fa laale ak Balañ bu ndaw double bu jagle dina fa laale ak Elton Jazz Ndiol Sana dina fa laale ak Thiatou Ngomez fils de Ama dina fa laale ak Arnas Thiès dina fa laale ak Mor Déranger fils de Nioro dina fa laale ak Jeunesse fils de Sokh dina fa laale ak Mama Lamine 2 loolu yëpp mu ngi fas yéene am le 30 novembre fële ci arène nationale ak jàmbaar production ñu ne jàmbaar noo def ak ticket yi mu ne xam nañ ni nag dëkk bi neexut te dama leen yombalal lépp supporter 4000 amateur 7000 loge 10 000 francs fu ay toog baax na jàmbaar production bu wax ji bëree du ñoom waaye bu jëf ji bëree ñoom la ceeb